alors mbokk yi tax na gis ngeen Sidi Diop a ngi noonu dafa mel ni moom mooy nekk noonu di ñëw waaw waaw. Ya, dom day. Maa ngi lay delloo ziare. Merci beaucoup. Waaw kay. Fadi. Maa ngi lay delloo nuyu. Ibrahima. Waaw waaw. Gaay dama la ñu ngir yàlla mu suñu may match bi nga xamante ne organisé ngeen ko mu dox ci diggante Sidi Family ak waa Sénégal Sidi dana ci wax parce que match bi passé football ngeen ko waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu le monde entier di nuyu sama xarit yi di nuyu sama soppe waa gis nga de match bi moom gis nga man nii laay def ak sama fa maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal jaarama. alors tey Sidi nga daal di ñëw. waaw xam na ni Sidi Diop waxoon nañu ni danga jëli ci woon li nga xamante ne moom mooy trophée ñu bëggoon a xam tey trophée boobu ndax Sidi Diop indi na ko ci réew mi. non jëli jiw moom trophée dama demoon contrat playback ak benn association bu tudd benn groupe sénégalais bu tudd Sénégal rek donc ñoo doon def foire Côte d'Ivoire invité ma demoon ànd ak sama manager demoon pour playback juste contrat playback la ñu fay ma dem playback ñëwaat. mais doy na am pour jëli ci trophée. waaw alors lan nga tuddee ambiance bi nga xamante ni jot nañ ko nekk ci playback boobu nga xamante ni jot nga ko fa. waaw sant parce que foofu moom yàgg naa fa dem Côte d'Ivoire boobu mooy 3e fois ma fay dem naa fekk fa communauté sénégalais yi vraiment ñu am jom loolu di ay liggéeykat di ay bañkat ma fekk fa suma ay jigéen fekk fa suma ay grand frère donc ñu nekk ay bañkat ça montre que ni sénégalais yi sénégalais yi ñu ngi fu ne di daan seen doole ñu ngi liggéey ñu ngi dimbali seen i doom ñu ngi dimbali seen i wayjur donc j'étais fier de mu nekkoon foofu doon leen bëggal amoon na artistes yu bari Salam Diallo ngi fa woon Adiouza mi ngi fa woon Ousmane Bongo nga fa woon donc y avait plein d'artistes sénégalais yoo xam ne ñu ngi fa woon pour représenter suñu drapeau. alors Sidi du ñàkk ñu laaj la ci sa doom boobu nga xamante ne moom mooy njàpp ginnaaw bi nga xam non je préfère bien ma bañ wax ci waaw dañuy ñëw tey donc xale bu soba ngi nii kii mooy liggéey fan sax kii ku soba ngi ku laqalee ngi nii donc ku laqalee ngi nii donc dara xew fi man je préfère bien ñu bañ fi nekk di détails dañ fee ñëw pour match donc ñu bëgg ci match bi wax ci gisaguma fu mu ko waxee. est-ce que Sidi du waaw non dama ne foofu parce que tamit tey bu ñu taxawee ak Sidi Diop faaw ñu laaj. non dama ñëw pour football pour dire vrai waaw pour dire vrai waaw léegi moom gisu leen benn copain dañuy déglu rek ñu waxtaan ci respect du dëgg dama dugg nii match bi tuutee ci des te dama bàyyi ndax cër bi ma leen jox du dëgg man ku ne xam ne ni yéen dama leen fonk fu ma leen fekk damay taxaw match bi xaar ma ñëw 12 minutes moo ci des mais damay liggéey ngeen ciy jàpp moo tax fu ma leen fekk damay ma leen jox seen dem bu ma football sax baax na parce que lii yombut ñi ngeen mën a xaar ma ñëw ñi ngeen mën a dem jëli yi bari na mais dama leen di xamal ni pour ñu tëj débat bi njàpp gisu leen ko mu dénn fenn ne Sidi daf ma dàq te bëgguma tooñ doomu jàmbur wala ma koy waxat loo xam ne ëllëg damay wéet ci sama bàmmeel di ko rëccu njàpp suma rakk la suma doom la yaa ngi dégg gisuma ko mu génne encore une fois benn sortie bëgguma juum ëllëg damay gën a nekk mag samay doom dañuy ñëw bëgguma di juum ci ay kaddu njàpp xaar bu mu génnul ci benn sortie mais Sidi daf ma dàqu ma ko njàpp kenn ëppalewu ko 5 étoiles ni ma nekkee biir 5 étoiles awa ama mi nekk ko biir 5 étoiles noonu la nekkee biir 5 étoiles fi mu dem seenu magam la loolu nga ma laaj léegi Wally c'est son grand frère seenu magam la am déet loolu yéen rafetlu woo leen ko voilà demul ci seenu malien wala seen guinéen wala seen feneen bu demoon sax seen beneen dëkk damay kontaan rawatina nag seen boobu mu dem fekk fa ay magam ku mel ni ëmmati
ku mel ni Arma foofu mu dem nag wax dëgg yàlla seenu magam la man ci état boobu laa nekkee te boobu ba tey keroog bi ngeen taxawee waxuma ni demu njàpp foofu daf ma metti je pèse bien mes mots dama ni lee ak lee laa génnoon rek pour leeral mais ba tey su lu ñëw ma affaire yu jàpp ndax mettu ma foofu kër magam la war na fa mën a dem ba pare rawatina ak mu dem fa ñu teral ko ça fait plaisir lépp lu mu fa am yàlla na ko lekk mu rees ak jàmm ndaxte bu amee dem defal yaayam dem defal papam loolu nag wax dëgg neex yàlla bu ma ci ñaanee wala ma soxor ci duma nit. feenu grand frère am la. yaa ngi dégg bu dee maa ngi yëkkati di ko jox waal yëkkati di ko jox barki dem bu Njaay bi day dem ci Pape Diouf mu yëkkati di ko jox jabaru Pape Diouf noonu la ko bëggee Bébé Bass ku ne di yëkkati di ko jox waaw roof yàqu jëm ñun ñëpp nañ ko fa di ko teral bu yàggee bu ñibbee Kaolack tabax te maa ngi ko koy ñaanal sama doom la. dégg nga est-ce que sax bii di ñëw mën nañ ko xaar. waaw mais foofu di këram vendredi damay jouer vendredi. parce que samedi incha allah dama am gala ak waa banque Cofina bu ma war a jouer foofu ci King Fahd Place bu ma génnee ci benn salle bi dama war a duggaat ci beneen salle jouer ak waa Diaspora Awards donc am nañu ñaari gala yu ñu war a jouer wala li ma wax sànq jeexal na lépp jàpp 5 étoiles këram la. merci di. waaw foofu këram la. waaw deuxième question bi gis nañ samedi passé. sortie bu mu def. waaw jëmale ko si sa jëmm ji. waaw nee na Wally du sa baay sa maam la. parce que moom mooy sa baay. seetaanu ma ko. man ah bon. waaw seetaanu ma loolu. te pourtant viral. waaw mais c'est pas force que dama ko war a seetaan Serigne Saliou Mbacké nee na kuy wane sa ayib nit buy wane sa ayib dalaa bëgg a toroxal waaye yàlla buy wane sa ayib dalaa bëgg a defar man yàlla dama am ayib bu ma koy waneel damay xam ne daf ma bëgg a defar waaye nit bu génnee pour wax sama ayib daf ma bëgg a toroxal du ma seetaan lu may toroxal yàlla mi ngi fi te mi ngi seetaan te day atte ñaar ñu xeexul seetaanu ma ko bu dee moo ko wax ak lu mu ci jublu rek bàyyi naa lépp ci loxo yàlla na yàlla atte dund am na dee am na te ku ne di nga njege naa ak sa loxo yàlla na yàlla atte gars yi je vous remercie sa réaction par rapport ak li nga laaj dernière question bi c'est juste que ne donte seetaanoo ko mais le fait yow li nga liggéey ci musique doon un jeune talent percé ba fi nga toll bu ñu waxee diw wax Sidi Omaro génn def benn sortie ne kii Sidi xam na ma xam naa ko su arrêté wul lu muy def dina xam menacé la mel ni ku xamal Sidi dara. waaw xam nga dëkk bi am na yoon dëkk bi tamit dama nekk ci ay loxo kilifa ma koy nuyuwaale ku ci mel ni Mactar Diop Subatel muy nit boo xam ni dañ naan mag jar na bàyyi cim réew Olof Ndiaye ñëwaat ne mag mu baax jar na bàyyi cim réew te Mactar day suma grand frère ma koy déglu mu nekk nit ku baax di ma conseiller ma am nag ay kilifa yoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi dañuy yëkkati seen téléphone di ma woo bu dara amee parce que man it damay am ay soxla wala ma am ay soirée wala ay gala woo leen ñu jënd sama ay table donc ñoom it li ñu am ci man mooy woo ma conseiller ma bu dara amee dañ ma naan bu ci wax loolu mu wax encore une fois seetaanu ma ko parce que intéressé wu ma te encore une fois moom la concerné yaa ngi dégg moom la concerné li mu wax te it bàyyi naa ko ak yàlla waaw bàyyi naa ko ak yàlla. dëkk bi dafa am yoon. ndax loolu du firndeel ne que da nga ko nar a yóbbu ci yoon. non ça ne veut pas dire ça dëkk bi dafa am yoon mooy yow mii di ma seetaan boo déggee wax ju ñaaw xam nga ko kii taxaw fee ci biti bu déggee wax ju ñaaw xam na ko bu déggee wax ju rafet xam na ko lii ma wax nii bu duggee ci kanam tuuti ku ko déglu di nga xam ni xale bi wax na lu rafet foofu laa waxee dëkk bi dafa am yoon dafa am ay kilifa yu ne ci dëkk bi te suñu génération beneen bi ne ci ginnaaw dañu war a di dégg lu baax dañu war a man sama làmmiñ bi ñaari gor ñu ma jur ñetteel leen man wax ju baax rek laa xam man wax ju rafet rek laa xam parce que musique bi day jeex dañ ko fi bàyyi dañ fi nekk nag di liggéey bëgg ci nag tedd teral ci suñuy wéjur ndax moo tax ñu bàyyi école ñu yóbbu ñu menuisier mécanique ñu bàyyi ko topp suñu liggéey bi nekk ci bi ma ci ñëwee maa ngi doog a def 6 ans de carrière kon c'est pas évident ma toll fii dama liggéey sa waay fi ma egg si ni tey liggéey moo ma fi indi tëdduma rek di nelaw man lu ma am ci xaalis defaat naa ko ci sama ay répétition lu ma am ci xaalis defaat naa ko ci sama musique lu ma am ci xaalis bu ma déggee big make tëgg na lu rafet def na lu nice texte dama koy jënd ak sama xaalis ndax lan ngir bëgg a gën a persévérer jëm ci kanam donc yenn détails yu bari yonent bi moom a gën Serigne Bamba ma gën keneen Serigne Touba dañ ko tooñ 7 ans yóbbu ko ci géej gi mu ñëw lan la njëkk def baal naa leen waaw kon baal naa ñëpp waaye baal naa dégguma barki dem fan laa demoon Paris ci kan barki dem fan laa demoon maa ngi moom a àndoon lu tax laa dem lool si na nga gisee
waaw ma chérie nag waaye bàyyi leen yooyu waaye njàpp barki dem naa Paris Sidiki invité ma dem naa fa def li may def toj fa ñibbi fii Viviane invité na ma nu mu tuddati concert bi mu doon def ma dem fa te ànduma njàpp bi may dem barki dem moo Ndiaye di def 16 dates ci Europe bi am na njàpp maa ngi waaj yeneen dates yoo xam ne c'est en live orchestre bi yëpp dañuy ñëw te bu boobaa nag day dem.